asalaamaaleykum sëñ Mbaye maa ngi lay nuyu di la ziyaare. waaw man dama amoon benn laaj boo xam ne sama benn xarit la soxal. moom boroom këram dafa faatu. léegi bi boroom kër bi di faatu da koo bàyyi mu doon jigéen wérul. léegi yàggul dara nag ñu dindi xale bi ndax docteur bi moo ne xale bi mënatul nekk ci biir bi ñu dindi ko yóbbu ko CRES. léegi man moom mu ne man naa la ko laajal li may laaj mooy ndax moom iddaam jeex na wala iddaam jeexagul loolu daal mooy laaj bi. jërëjëf yaa Seyda ndeysaan ñu ngi lay delloo nuyu laaj nga laaj bu am solo nag ndax léegi jamono ji lu nekk la indi moo tax te mi ngi fi bëgg a yàgg. waaw ndaw soosu nga xam ne yàlla dafa dogal jëkkëram faatu te bi jëkkëram bi faatu fekk boobu dafa ëmb am ndaw si dafa ëmb gannaaw gi nag bi ko docteur seeta ñu ne ko yow sa ëmb bii mënula continuer ak yow. ñu daal di génnee doom ji nag ñoom dugal ko ci ay weer ngir doom ji mën a màgge foofu bu mat. léegi nag dafay moom sa xarit bii dee laaj ndax moom bi ñu génnee doom ji ci moom rek idam daal dinay jeex comme bi jëkkëram di gaañu dafa ëmboon. waaye loolu du jeexale idam ndax doom ji ci boppam matagul. su fekkoon ni moom ci boppam moom heure am doom dafa jot ba mu am doom kooku idaam jeex na waaye kii heure am doomam jotagul ba noppi liir ba matagul. li feeg liir baa ngi ca fa ñu ko dugal nag nga xam ne génneeguñu ko fa mu mën a dund ak nit ñi ci ñu ñàkk ko dugal fenn. li feeg liir ba defagul lool rek moom idaam jeexagul. faw liir ba dafay mat ba ñu génnee ko ca barab ba ñu ko dugal ba mu mën a dund ci bitti comme ni mu doon dunde bu ko ndeyam wasinee su boobaa lay maanaam iddaam li doo ko jeex. waaye anam gii ñu génnee doom bi dugal ko ci weer moom li feeg doom jaa ngi ci weer ba rek iddaam jeexagul. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw asalaamaaleykum macha allah sëñ Mbaye jërëjëf waay ñu ngi am kontaan lool ci leeral yi. waaw ci loolu ci ndaw soosu loolu du leer nañu la. léegi nag li ci desaat mooy maanaam doom jooju su fekkee ni bii nag avant muy mat ci weer boobu dafa faatu est-ce que idda ji dana jeex wala doom jooju dafay donn loolu laa lay laajaat ba tey lépp nag ci ñu laante biir ci biir nit ñi rek ndax ñu lii xam-xam la boo xam ne bi bu ñu war di tasaare la. waaw donte la xamal nañ ko sax it niñ koy partage ndax kii li mu laaj lu loxo la xel nekku man sama xel nekku ci woon. waaye nag ci kaw loolu bi nga xam ne bi doom ji faatu na bu fekkee doom ji nga xam ne bi moom lañ defoon ci weer bi biñ ko fi defee dafa daal di faatu matul lay àpp idda ja dafay jeex foofa wala dañuy continuer ba kañ. ba noppi bi ci desaat mooy doom ji dina doon wala dañ ko war a jox cëram wala duñ ko jox cëram. laaj nga nag yow tam laaj bu am solo noonu ci biir laaj bi maanaam xale boobu ndax su fekkee dafa faatu bi déet ba daata mat moom bu faatoo it moom idda jom day jeex bu xasee faatu rek idda ji day jeex mu kooku avortement lay doon comme avortement la. xale boobu itam nag ba tey du doon ndax ñàkk mat moo tax ñu dugal ko fale comme nag matul ñu mel ni rek ku judduwaale ba tey ku judduwaale bu bokkal ndax bu faatoo rek mi ngi mel ne dafa faatoo ci biiru ndeyam ndax fa ñu ko dencoon taxawaay biiru ndeyam la. su boobaa kon avortement lay doon avortement nag moom ki ko def kooku du doon su boobaa moom xale bi indaale bu bakkan mi ngi mel ni indaale bu bakkan rek ndax ñàkk indaale bakkan moo tax ñu dugal ko fële. waaw li nga laaj bu am solo la noonu seetug ma ca accident bi nag. asalaamaaleykum sunu kilifa al imam Abdou Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax di rafetlu tontu yu kawe yi nga xam ni tontu nga ko ak masala yu xóot yi nga xam ni macha allahu leeral nga ko ubbi nga ci boppu nit ñi bu baax a baax a baax a baax bëggoon naa dolli ci rek laaj bi maanaam dolli ci ñaari laaj bu njëkk bi mooy jigéen su fekkee ni borom këram dafa gaañoo fu sore moo xam bitim réew la wala fu sore daal ñu ni borom kër ba gaañu na andeeguñ ko robaguñ ko jigéen ji kañ lay tàmbali muuraay gi
ndax bu ñu indee borom kër bi ba rob ko ba noppi lay doon wala fa mu déggee ni borom kër ba gaañu na rek lay daal di firi ko daal di tàmbali muraayam. ñaareel bi mooy ki nga xam ne dafay muuru ko faatu maanaam di ko tënc yan ak yan lañu ko tere pour mu def ko parce que dañ ciy dégg ay xuraafaat yu bare ñu naan ay ajjuma ba ajjuma lay sangook yooyu ak yeneen yu seetewaat ñu ciy wax ñu bëgg nga leeral ñu ba xam yan ak yan dañ ko tere ni ko lii moom bokkul ci kii tënc bu mu ko def loolu daal macha allahu taala dañ ci bëggoon a dolli ngir jariñoo ko waaye ngir ñi ci biir daara ji yëpp jariñoo ko incha allah. ci biir loolu itam dafa am lu ñuy wax aayamul mulqaat li muy tekki ci wolof mooy bis yi ñu wàcc loolu yow xam nga li muy tekki xanaa waa groupe bi tax may wax maanaam aayamul mulqaat mooy ñetti bis yoo xam ne dañ leen di wàcc ñu tudd ko nag aayamul mulqaat salaasatun dafa am ñetti bis yoo xam ne kenn du ko limaale bis bi nga xam ne ci nit ki faatoo kenn du ko limaale ci tenji bis bi ñu fase itam jigéen ji duñ ko limaale ci iddaam bis bi nga xamee ni bi ci la nit ki juddu it duñ ko limaale ci ngénte li ñetti bis yooyu ñetti bis yi ñuy wàcc la ñu bari nag xàmme wuñu ko nit ki bu fekkee dafa juddu woon tey ñu ne tey kii da ajuma la juddu ñu bàyyi ba ajuma ñu doog koo ngénte boo ko limee kon juróom-ñaari fan la am na ci bis boo xam ne bii dañ ko wàcc bis bu mu juddee kenn du ko limaale aywa nit ki itam bis bi nga xamee ni ci la faatu maanaam bu ñuy lim weer wala lim bi nga xam ne moom la jabaram war a tënji bis bi mu faatoo kenn du ko ci boole ndax yooyu yëpp bisi nattal lay doon da ngay dégg ñu naan bu ñu julli wax waxtu sàngam moo jot ci guddi gi wala ñu naan waxtu sàngam moo jot su boobaa ne bis boobu ñu far koo dagg rek sànni moo gën a noppale bis bi nga xam ne ci nit ki fase soxnaam itam bis boobu kenn du ko limaale ci idda ji ñetti fan yooyu bis la yu ñuy wëcc. jërëjëf al oustaz Serigne Modou ñu ngi lay nuyu di nuyu itam waa daara yaatal xam-xam yëpp góor ak jigéen bàyyiwuñu kenn ndeysaan ngeen diñ jéggal nag ci suñuy masala yooyu ñuy dugal ndax dafa masala yu xaw a tumuraanke waa gis nga nit koo xam ne bii dafa faatoo bitim réew bis bi ñu yëgee ni faatu rek bi ñu yëgee ni faatu ne rek jabaram keroog lay daal tàmbali tënji rob bokk maanaam denc ki faatu bokkul ak tënji ndax moom mënaan naa faatu sax te kenn du ko rob mën naa faatoo ci biir géej gi ñu am xibaar ni faatu na am xibaar bu wér ci ni faatu na ndax gaal ga mu duggoon wala la mu duggoon dafa lab ñëpp a dee ñëpp tam ma nga ci woon kon ñu xam nañu ni dee na bis bi ñu yëgee ni dee na rek moom dafay daal tàmbali tënji bu tënjam ma tey bu mënee am so borom kër mu am borom kër bu fekkee ni faatuwul ci ndox itam xanaa daal dañoo téléphoné rek ci saa si ni diw ko wax dëgg yàlla dafa faatu waaye mënaguñ koo indi keroog bu ñu yëgee ni faatu ni rek keroog lay tàmbali tënji ndax rob dafa bokkul ak tënji ndax nit na mët naa faatu sax ñu toog atum lëm doo koo rob atum lëm wala lu ko gën a bare waaye tënji gi moom du xaar at bu mu faatoo rek keroog lay commencé tënji moom jabar moom soxnaam